salaamaaleykum mbokki internet SENactu 44.com maa ngi leen di nuyu bu baax boo leen gisee ki ma toogal di soxna May Diagne am développement ñu gën ko xam fii nii ci Dakar mu nekk jigéen goo xamante ne nii mi ngi bay waaram ci réew mi di jàppale jigéen ñi ku ne xam na ni jigéen ñi dematuñ néewatuñ góor demal ma toog ñoo ngi ci bureau yi ak ñoom ñoo ngi ci kër yi waaye nekk na femme boo xamante ne nii référence la yaakaar naa jigéen bu nekk war nga mën a roy ci moom ndax jóg pour jàppale sa ay moroomi jigéen yaakaar naa xam nañ ko bu baax bu leen ko gisee ni di ngeen ko war a xàmmee koo xamante ne yaa ngi génn di dem Siin yaa ngi dem Inde yaa ngi kët taroo sa njaboot taloo dara lépp ngir bëgg a dimbali sa ay moroomu jigéen boo ñëwee lépp loo am nga bokkaat ko ak ñoom kon yaakaar naa soxna May jaadu na yow nit ñi lépp nekk ci sa ginnaaw loo jàpp rek war nañ ci mën a jàpp parce que femme boo xamante ne nii yaakaar naa jigéen ñëpp war nañ mën a roy ci yow newul benn góor daal demal ma toog en tout cas soxna May ñu ngi lay nuyu bu baax fii ci SENactu 44. waaw maa ngi lay fay maa ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu Saas di ko jox wàccuwaayam. di ko ziar bu baax a baax di ko wax ni moom macha allah réew mi xam nañ ko ñu ngi koy jaajëfal waaw li muy wax ci diine wax dëgg yàlla xol sedd na ci guy ñuy ziar seen Cheikh di ziar waa SENactu 44 yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. soxna May bëggoon nañ tey xam nañ ne Olof Njaay dana nettali ci làmmiñu boromam la dàqee bëggoon nañ nga gën ñu leeralal bu baax a baax ci li ngay yëngu. ak ni nga koy defee ak chaise bi tamit fan la nekk ak koo xam ne soxla nga soxna May fan ngay jaar ba egg ci moom. waaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax di ziar ñun de dañu yëngu rek yàlla dimbali ñu ñuy sant bu baax soxna May mun a Mbàkke bintu Xaadim Rasul ndax man moo ma waxoon ne soxna May mi dina yor lu muy séddale loolu la yàlla dimbali na ma ci may séddale booba ba tey wax dëgg yàlla ñun dañuy yëngu ci développement. ñi ngi commencé ci dañu yoroon place am ay femmes yoo xam ne dañ daan jaay jën di ñëw ci suñu buntu place bu ñëwee toog bu ngoonee du ñu mën a delluwaat ma woo leen laaj leen lu ngeen di liggéey ñu ne ñun daal dañuy jaay jën waaye suñu dikkee ba leble ko ba pare suñu paree dootuñu mën a delluwaat marché parce que duñu am dara ma commencé booba télécentre moo am di jël ci sama télécentre di leen financé boobu daaw ma jël ci banque ñuy dem ci loolu ba nga xam ni ci laa dem commencé di dem Chine bi ma commencé dem Chine nag lépp lu ma am congélateur bu ma conteneur yu ma indi dinaa indi 2 ba 3 conteneur mënoon naa ko jaay di jël sama xaalis waaye damay ñëw woo famille bu ma wootee Dalifort tey bu subaa ma woote Maris bu ëllëgee ma woote Yaraax bu ëllëgee ma woote feneen te li may wax ci télé laa nekk parce que ñëpp dégg nañ ko xam nañ ko Richard Toll rek ba fan yee maa ngi fa yóbbu 400 congélateur jox famille ñuy liggéey ñu am nag 2 hectares yoo xam ne ñu ngi ko yor Lac Rose dañ ko def tam def fa ay pisciculture def fa mbay vraiment def fa ay poulailler bu nu abattre suñuy ganaar woo jigéen ñi jox leen ñu jaay kon yàlla moo nu xiir ci développement macha allah. d'accord soxna May su ma la déggee macha allah li ci des yàlla na barkeel di laaj ba xam yow jigéen koo xamante ne ni maanaam femmes yi nga xamante ne dañuy yëngatu ñii ñi ngi ci marché yi ñii ñi ngi ci keccax bi xam nga ñii ñi ngi ci commerce bi koo xamante ne ni tey soxla na soxna May. fan la mën a jaar ak nan la mën a def ba joti ci soxna May ndax yaakaar naa su ma juumulee soxna May ku dégg émission bi dina bëri ñu la seet si dina bëri jigéen ñoo xam ne yaakaar naa daw dinañ ñii daw di ñëw dina bëri fan la nit mën a jaar ba jot ci soxna May fan lañ lay mën a fekk. waaw ñun dañu am suñu siège dama am siège boo xam ne mi ngi Maris macha allah ñu defar ko lu yàgg presque di ci liggéey di ci jàppale jigéen ñi di jël financement dañuy dem di jël ci banque financement. ñëw tas ko séddale ko jigéen ñi yàlla dimbali nu nag ba nga xam ni wax dëgg yàlla lépp lu ñu mës a mën a am dañ koo séddoo jigéen ñi lépp lu ñu mës a am dañ ko partagé jigéen ñi def nañ ci lu ne nag ci Sénégal bu màkka jotee damay jël lu ma 30 personnes yóbbu leen màkka man maa leen di lebal ci laa amee sama agence de voyage bii maa leen di lebal ñu dem su ma paree dem Inde jënd fa plaqué or su ma jëndee plaqué or ñëw def ko ci ay valise ñu yóbbu ko màkka suñu demee bu ñu xëyee dañuy jaay su ngoonee ñu ñëw verser ma képp kuy ñibbisi di nga amaat sa xaalis ñëw fay bu dee banque la lebaloon sax di nga am loo fayee amaat sa xaalis noonu laay defanteeg ñoom sunu siège nag ma nga Maris Cité assurance waaw Touba moom wax dëgg yàlla maa nga fa am ko sama benn leader bu ñuy wax soxna May
sama turandoo la ndax bàjjan de li ma waxoon ne ma séddee naa la turandoo yi yàlla damaa boole turandoo yëpp malgré alliance Défi bi ma yor damaa yor union des AVEC yor union boo xam ni ëpp na presque 25000 membres union boobu mooy ñu yore woon seen kees yi ñu yoree di ko teg ci seen biir kër yi nga xam ne da ngay dem ba war a toj sa kees génn ñu agressé la dama koo dajale nag def leen union bu mag pour ñu préparer wu di mën a wut suñu beneen jumuwaay mooy kees gi ñuy denc ba at mi jot ñu fexe ba di ko liggéey muy rouler balaa at mee ñëw. Touba nag macha allah yàlla damaa dimbale ba nga xam ne soxna May moom moo jiite bàjjenu gox ya macha allah li ma fa def ci développement soxna May aboo mu sëñ son bu xam na li may wax dajale naa jigéen ñi ba ay réseau laa leen def ba wax dëgg yàlla di leen boole nag ak banque yi ñu leen di lebal te maa leen di jox apport saa yu ba bu yàggul rek am na banque bu leen doon lebal man maa leen jox apport ñu lebal leen ñuy fay bu ñu fayee ba jeexal ñu doog maa woo ne ma jeexal nañ def jàppale naa leen tam ci vraiment ay frigo ay télé jigéen ju ci amul dara ci sa kër sax dañuy fexe ba ñun ñooy ñëw indi suñuy conteneur fexe ba sa kër rafet baax ndaxte jëkkër boo koy bàyyi dem chaque jour war nga soo toogee ba mu yàgg nga changer say meuble changer sa bagage ba moom bu gisee dana xam ni kii kat li muy yëngu am na njariñ macha allah Touba def nañ fa lu bari. waaw président Macky Sall nag wax dëgg yàlla dama sonnoon ci faloom ba muy falu bokk naa ci ñi doon togg ay sandwich di koy yóbbu di jël sama ñetti oto di wax ne nañ ko woteel ci vote boobu yàlla dimbali ma nag ba mu toogee ba tey macha allah li may dox ci développement génnaguma benn yoon dajeeg moom. am na ay leader politique yoo xam ni def nañ ma escalier ba jàll ndax woote naa fi CICES 1500 places ma feesal ko def juróomi kaar ci biti mu des maa fay samay kaar keroog Marème Badiane ñëwoon na ci yëf ndax dafa romb rek dégg ñu ne soxna May fi nekk mu ñëw Pape Diagne Bassirou moo ko doon présider Pape Diagne dafa ne actrice de développement bu mel nii état war na koo xam kon président ñu ngi koy lancer appel xamal ko ni dafa am actrice de développement yoo xam ne sonn nañu lool man dem naa ba jaay sama 1 kilo or fayal ko ay jigéen ci banque ngir dimbale li Serigne Boub waaw maa ko defoon parrain ci suñu bis vraiment ñu ñëw def immobilisation bu rëy waaw Serigne Boub bu Sarr waaw ñaari Serigne Boub la Serigne Boub bu Sarr sama yéene ci réew mi daal mooy réseau yi ñu taxawal ko fexe ba président de la république xam réseau yi xam ne yor nañu ay réseau te mën nañ koo jàppale ci réew mi ndax yëf yi metti na te li tax man la actrice de développement président bu fi nekk dafa war a wax ak moom ñun mënuñoo opposé président bu fi nekk dafa war a wax ak actrice de développement ndax dama mës a dem Burkina teewal fa Sénégal ba ma demee dañ ma def jox raaya mais bi ñuy paree ba ñu ne dañu dem France man dama leen ni damay dellu Sénégal pour wuti visa ñu ne ma non actrice de développement dafa war a am passeport diplomatique man leen non ñun suñu réew doxewul noonu li ko indi nag mooy dañu war a changer façon doxin bi mooy actrice de développement yi am na ci ñu sonn lool ñu seet leen passeport diplomatique yi ñoom ñoo ko war a yor ñu jox leen ci passeport diplomatique yi ñu dem liggéey yi parce que ki nga xam ne day dem jëndi ay bagage ñëw mënoon na toog fii ci marché bi gaaw ko jaay jël xaalisam mu ñëw di ko bennal ci ay marché ñu koy fay par 10 000 francs 5 000 francs kooku xam nga ni bu fekkoon ne dafa bëgg xaalis rek du defee noonu mënoo jël sa 40 millions dem bala ngay dajale waat 10 millions sax mu jafe waaye nag bu ñu amee appui de l'État vraiment dañ dem. gis naa ci liggéey Sëñ Tuubaa moo la gën a yitteel ci waa politique. waaw loolu moom moo tax sax parce que bariwuma woon lu may génn ci télé yi li ma daan génn yëpp Lamp Fall la parce que soxna Mayum Serigne Touba daf maa defar sëñ Abdou Akim mu sëñ Bassirou defar ma sëñ Cheikh ma di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér mu defar ma defar boo xam ni man gëwuma woon lenn lu liggéeyal Serigne Touba. maa ngi defaraat sax jigéen ñi parce que dañuy liggéey nii ci développement mais tegaat nañu liggéeyal Serigne Touba boo xam ni ñëpp ci bokk ndax dama leen ni suñu ndeyale yi ñuy def fii rek la am waaye eggul feneen comme nag eggul feneen te jamono jaxasoo na nañ góorgóorlu ba liggéeyal Serigne Touba loolu teg nañ ko te ñu ngi bëgg a dem ci sëñ Mountakha ndax rus naa nag dem ba taseeg sëñ Abdou Hakim sëñ Mountakha ayam gii defuma ci dara loolu dama ko rus. kon président de la république man yow laay lancé message di la wax ni jigéen a ngi nii goo xam ni ku jar a jàppale la
soo ko jàppalee jar na jàppale boo ci jàppul jar na jàpp te yaakaar naa tamit dina ci jàpp xëy na bu gisee suñu interview bi bu ko seetaanee dina jug dugal ci loxoom ak suñu première dame Marième Faye Sall ndax soxna May ku jar a jàppale nga ndax jigéen bu jugee di sonn yamalewu ko ci boppam kese mais di liggéey ngir jigéen ñëpp yaakaar naa comme ni ngeen ko waxee ñëpp dégg nañ ko soxna May ku jar a jàppale la daal kon président man yow laay lancé message ak soxnaam première dame Marième Faye Sall di leen wax ni soxna May mi ñun soxla nañ ko mel ne moom ñun jigéen ñi te réew mi tamit soxla nañ ko góor ñi aussi soxla nañ ko ndax góor goo gis rek jigéen a ne ca wetam kon boo jàppalee jigéenam rek mel na ni jàppale nga ko kon di leen lancé message bu baax di wax ni ngeen nekk ci ginnaawam te dooleel ko teg ko loxo te yaakaar naa tamit message bi su ci jotee dina ci jàpp bu baax soxna May lan ngay tàggatoo. waaw maa ngi sant waa SENactu 44 di sant sëñ bi sëñ Sall di ko sant bu baax a baax ndax moom tamit day bu ñeent ñu mel ne moom nekkoon ci réew mi macha allah réew mi dana gën a jëm kanam moom it tamit appel bi ngay lancé maa ngi koy lancé man tamit xamal ko ni ñoom daara yu ñu yor na ci président jàpp bu baax a baax jàppale leen parce que ñoom amuñu ndax bu fekkee ne boo jaaxlee ba jaaxle da ngay daal di woo daara kon nag bu neexee tam jàppaleel daara ndax daara mën a dëgër bu daara dëgëree mën a jàpp ci réew mi kon ngi ñuy sant bu baax ndax man mi de journée de la femme 8 mars chaque année man Njaañ laa dëkk sëñ Njaañ Njaga Faate man année bu jot 8 mars journée de la femme damay jënd sama ñeenti conteneur yóbbu ko Njaañ daara ju fa nekk danaa la jox saabu ceeb meew suukar li may wax leer na waa Njaañ jërë ngeen jëf loolu rek lay tàggoo